Ibra mii nga tudd léegi góor yàlla gu mag googu la ëpp ca muridee doon gas raay bi moom moo leen joxe woon doonoon ay njabootu boppam ay doomi boppam ak ay taalibeem yoo xam ne moom moo njëkk a joxe lim bu am solo ci loola tubaab yi daal di koy wax ne ko ñi koy gas liggéeyu suuf dafa métti ak gas bis bu ne kenn ku ci ne dana lekk genn waa liibaru yàpp sëñ Moussa ne mën naa ko ñu ne ko ku ci accidenté am dara wokk la wala bakkanam des ci tamit yaay garanti lañ war a fay ci assurance ak yëpp yaa koy def mu ne mën naa ko lépp lu tubaab yi wax rek mu ne mën na ko te booba réew mi àdduna bi mi ngi ci crise ndax guerre mondiale bi booba mooy guerre mondiale bu mujj bi booba mi ngi jaxase àdduna bi ba nga xam ne àdduna bi yëpp nekk ci crise waaye moom gëm sëñ Tuubaa gi ak wóolu sëriñ Tuubaa gi taxoon na ba lépp loo xam ne sëñ bee tax mu di ko def wala mu di ko waajal du ci am xel ñaar ndax moom da daan misaal gëm sëriñ bi ak wóolu gi ba bis mu yor kaasu café nii dégg naa ne mag ñi sëriñ bi de lim ma wax ba ma teg ci sama bët lim ma wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm ci café gii ma yor nii kon sëñ Moussa gëm sëñ Tuubaa am gi fi mu toll woon naqari naa misaal ci loolu la dem ak tubaab bi ba condition yañ ko tegal yëpp mu daal di joxe kàddoom ne mën na ko ñu daal di cay sóobu mu raay bi nag doonoon fere yoo xam ne kenn mënu laa wax ni mu toll ndaxte xam naa ne am na lim yoo xam ne sax xaw nañoo rëcc ndax waajaluñ émission bi waaye nangami bis yañ ko gas yëpp xamoon nañ ko ak murid ya ko doon gas ak la ñu doon sóor ci ceeb bis bu ne la ñu doon sóor ci ceeb ak ndawal gi nga xam ne moom lañ ci doon def ndax dafa bokkoon ci condition yi te tubaab yi ne ko ceeb ak yàpp la ñi koy gas di lekk kenn ku ci nekk genn waa liibaru yàpp lay lekk bis bu ne. de mooy kon gàllankooru liggéey bi rek bëggoon na gàllankoor liggéey bañ a sotti daal. waaw waaye daa mel Sëñ Modou Moustapha moom fit bi moom daa rëy foo ko nattu rek yeesa na ko. mu ngoog ci noonu la demee ba ñu gas raay bi rakkam ju baax ji sëñ Basiru sëñ Fàllu ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ci ne joxe nga ay taalibe joxe ci sa wërsëg joxe lu ne rek ngir liggéey bi antu mu àndoon ceeg mag ñi ñëpp ñi nga xam ne ay waajur lañ woon ci moom wax nañ ne maam Cheikh Ibra ndax maam Cheikh Ibra laata raay bi egsi moom it wàcc na waaye laata muy wàcc wax nañ ne ñëw na foofa fekk fa murid yi fa ñuy gasee daa di jël ab pikk barkelu ci liggéey bi daal ne bisimilaay doom ku xamoon lii ngeen ne de dana bàyyi lam ne ñëw fekk si leen ci li ngeen ne poussière bii de mi ngi jolli ba aras maam Cheikh Ibra wax loolu nga xam ne ñooñu ñeneen lañ woon bi raay bi yegsee mu daal di woote rëdd jumaa ji ngir nga xam ne sëñ Moussa gëm gi sëñ Tuubaa ak wóolu gi dafa doy waar xoolal jumaa ji ba mu koy rëdd ak fa jamono toll woon ak réew mi amagul indépendance nit ñi yoruñu dara guerre bi àdduna bi nekk ci crise mu rëdd tabax bu toll nii bi mu ko rëddee ba pare am na mag ñoo xam ne ca jataay ba ñi ngi wax naan kii de dafa xamul tabax lii mu rëdd fii nii boo ko doon sàkket sax day të waxuma la nga ne da nga koy tabax ba mu déggee loolu dafa jóg yokkaat jumaa ji jéegowaat ay jéego daat ne xawma tabax de waaye ki may tabaxal xam naa ko daat ne dama koy yokk sax ba fii daal di koy yokkaat kon nga xam ne sëñ Moussa daal jëmm la woon joo xam ne
jamono ju nekk rek nit yi jamono jooja dañ koy soxla ngir xam pas-pasam xamit naka lañ war a àndeeg sëriñ bi wax nañ ne sëriñ bi wax na bis ne am na diir bu yàgg boo xam ne ñaanut suñ borom lu dul sëñ Modou Moussa man koo wuutu loolu sama bàyyi ñu ko nettalil boppam waaye it sëñ Modou Moussa waaye it ginnaaw sëriñ bi wax na ne moom def na fukki at ak nàngam yoo xam ne ñaanut suñ borom lu dul mën a wuutu sëriñ bi ndax wuutu sëriñ bi ku nekk xam na ne lu doyoon waar la ndax fi jamono toll woon ak sëriñ bi fi mu toll woon ak nasaraan yi moo tax ba wuutu woon ko te it dara sotteegutoon surtout cofeel guy seex yi amoon ci moom waaw ak tamit ñu jékki-jékki daal mel na àdduna daal daa doon loo xam lu lëndëm la rek waaw ku tedd ki nekkatu fi waaw Sëñ Modou Moustapha moom moo toog ci xilaafa gi waaw ak tamit dañuy ñëw tuuti rek ci raay bi yan jumtukaay la doon murid di doon utiliser di liggéey raay bi jamono jooju nga xam ñu ngi ko jëlee njaareem boor ko yóbbu Touba murid yi ay ngaska ki pikka ki peel rek lañ doon jëfandikoo si seen loxoy bopp di gas di peel mu doon lu doy waar loo xam ne wax dëgg neex yàlla maanaam loolu dafay firndeel ne sëriñ bi moom pas-pas rek a mën a jëriñu ci moom pas-pas it la nit di àndeek moom ndaxte loolu mi ngi tegu woon rek ci pas-pas bu wér boo xam ne mag ñi nga xam ne ñoo doonoon yi kilifa gannaaw sëriñ bi amoon nañ ko waaye it ñi àndoon ak mag ñooñu it amoon pas-pas boobu ba nga xam ne kenn ku ci ne bu la sa kilifa joxoñee dootoo am looy desal ci sa bopp wala looy xaar lu dul ne rek ndigal loola da nga koy jëfandikoo sama baay daan nañu wax ne koo xam ne wëllëreem la woon bokkoon ci seex si da daan wax ne bu ndigal li mosaana jóg rek ba fekk coono yi bari na lool dund amul naan ndox mu nit ñi naan sax yombul waxuma la lu nit ñi lekk waaye moom da daan wax ne ay ci leen gaay leen ñu dee buñ dee mu jeex nga xam ne ñoom seen pas-pas fi ñu ko tegoon daal mooy feek ñi ngi dund daal ndigalu sëriñ bi moom dañ koy def waaw wala boog ñu faatu rek mu jeex waaw kon ñoom pas-pas boobu lañ amoon waaw kon suñ bas mel ni jotaay bi moom xat na lool te daanaka doon loo xam ne waajuñ ko waaw waaye liñ fi dégg ak tamit kàddu yi nga xam ne ni moom nga fi yëkkati mu doon loo xam ne luy am solo la lool ci ñun ñi nga xam ne nii ñooy tout tànk yi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi te Sëñ Modou Moustapha jàngal nañ lu bëri muy ñaari ponk yi nga xam ne man daanaka souligné naa ci muy mel ni pas-pas gu sell gu dëgër ak fit gu rëy nga xam ne Sëñ Modou Moustapha daanaka boo ko nattee ñaar yi moom lu leer na ne won nañu ko waaw nga xam ne kon képp ku mën a tënk si yoonu murid rek foog nga jiital fit bu rëy lu rëy këng am pas-pas gu dëgër kon Sëñ Modou Moustapha moom daanaka moom mooy yoon bi rek comme ni nga ko waxee wane na yoon bi mooy yoon bi kon comme fondement leen wax moom kon moom dëgër dong la def waaw bu wér waaw xanaa rek dañuy foofu jotaay bi rek su ko defee nga ziaraat mbokk taalibe yi waaw soññaat leen nga xam ne ni ñu ngi fii ci seen Mouride TV nga xam ne ñoom it doxuñ ci lenn loolu lu ñuy jëmale kanam lu ñuy yokk ci sëñ bi minute bu mënta doon seconde bu mënta doon jëriñ sëñ bi dong moo ñu amal njëriñ moo tax ñoom it ñuy def seen déplacement def lépp ngir tamit rek mën a dundal bés bi nga xam ne ñu ngi koy waajal suba incha allah muy ñett fanu baraxlu yi nga xam ne ni Sëñ Modou Moustapha Al Karim lañ koy fàttaliku kon nag dañ lay jox kàddu gi rek nga yëkkati jotaay bi fit wi nga junj noonu rek wala ñuy tàggoo rek ñu indi ci benn firnde rek gannaaw sëriñ bi mu tegee ay pexe ak sëñ Basiru ndax sëñ bi muy làqu sëñ Basiru moom fekk na ko mi ngi njaareem ba mu ñëwee moom la fa fekk waaye bi mu tefee ay pexe ba ñu yóbbu sëriñ bi la gën a yéeme ca booba mooy boole na mag ñam tànnoon ak sëriñ Basiru ñu yóbbu jëmmi sëriñ bi Tuuba moom mu toog ca kër ga di leen xaar bi nasaraan bi gouverneur njaarim bi mu ko laajee jëmm ji mu ne ko yóbbu nañ ko ci dëkkam boobu di Touba ndax moom la bàttale woon
mu ne ko déedéet kooku dénkaane jàmbur la dañ koy jëli mu ne ko loolu de sama bakkan bii laa ci teg bi mu ne ko sama bakkan bii laa ci teg gouverneur bu njaarim daf ne tekk ba mu yàgg mu ne làkk baatam daal ne c'est pas possible fekk na possible na waaw bi ñu demee wax nañ ne loolu sëñ Moussa mu sëñ Alaaji Baara sax ci moom lañ ko jëlee wax nañ ne bi ñu demee ba ñu ci waxtaan daf ne ñoom tubaab yi dañ ne nañ def attention ndaxte kaane doom bi moo gën a wex bant bi garabu kaane doom bi moo ko gën a wex moo tax ñu daal di génn ca lañ naroon waaye am na yeneen yuñ naroon ci jëmmi sëriñ bi kon di wax ne rek li nga wax Cheikh Moussa moom fit wi xel mi ak pas-pas bi kawe woon na lool waaye nag looloo tax ba mag ñi àndoon ak moom ñoom it daanaka boo leen dee natt rek da ngay gis ñoom it pas-pas yu rëy ci ñoom ak fit yu rëy ak it wóolu sëriñ bi lool gannaaw biñ ko gëmee loolu moo sabab ba bis bi ni mu ñëwee ci suñ mag ñi ba tey jii ñu di ko dundal ba fii ñu yegg si nii ñuy sant bu baax waa Mouride TV jataay bi kawe na lool ndax it dafay am loo xam ne dafay baax jamono ju ne ñu koy fàttaliku ndax bindkat bi daf ne fàttalikul danay waral mbir saf la mbaate mu sas la mbaa mu waral mu soof la kon buñ dee fàttaliku lii daf ñuy saf daf ñuy sas kon lu am solo la doxinu mag ñi